bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin waaw mbokk mi doon laaj ci lettre boobu nga xamante ne moom la doon wax xam naa li ci waroon a wax sax daanaka mbokku taalibe yi bari wax nañ ko ci nekk ci biir groupe bi waaye li ci am solo ba am solo rek mooy li mat a bàyyi xel te mat a góorgóorlu mooy ñu bàyyi xel ne yéen ñi nga xamee ne yéen a nekk ci yoon wi mooy ak tarixatul muridiya xaasa wa suufiya amma mooy ñi nekk particulièrement ñi nekk ci yoonu murit ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu tasawuf ñu xam ne wax dëgg yàlla yenn yi nag ak jot la ci boo ko toppee bu yàggee waxuma la dara waaye sab xol day wow te sa jaamu yàlla dootul sotteeti parce que mboolem yi nga xamante ne ñooy wax ci domaine yu demee nekk nii jërul sax ma ne di bàyyi xel ndax ki nga xamante ne moo tax ñuy wax ñaare toujours da ngay seetlu ne bu ñuy wax li comme alpha ba la ñu wax ne moom li mu wax ci lettre boobu parce que man liiruma ko ndax seen boobu di alquran ak sunna la ñuy wax man wax dëgg yàlla lañ fay wax duma ko topp ndax amuluma njariñ waaw ak lu mën a wax sëñ Tuubaa nag loolu moom la concerné waaye man amuluma benn njariñ moo tax seen boobu duma ko topp ndax ñaar ña fa ne munuñ maa dolli dara ci xam-xam ndax lu ñuy jàng naa ko beneen bi ci des it munuñ maa dolli dara ci sëñ Tuubaa mooy lan fi ma koy teg naa ko fa te loolu damay li ma waxat ca sama waxi ak Omar Diagne rek laay waxaat mooy saxaaba yi sax buñ ñëwaatoon sama pas-pas sëñ Tuubaa munuñ ci wàññi dara kon kooku fi nga koy teg da nga ko fay teg ba noppi nit nag da ngay am fulla ci sa gëm-gëm daal xam nga boo waree fas mu leer na li nga war fas la wala nga tibb suukar mëq ko mu leer na li nga mëq suukar la nit jóge fële ca àll ba naan la li nga mëq du suukar nga yàbbi war ko ne ko wax nga dëgg du suukar kooku am ndof la ñaareel ba it fas wi nga war kenn du la ci wàccee ngir yóbbaale la bu la bëggee yóbbaale ne ko waral saw fas ma war sama fas kenn ku ne na jàpp ne fasam moo ko doy kon loolu wax dëgg yàlla di ko bàyyi xel ak topp gi ngeen leen di topp ak di abonné ci seen yeeg yooyu nag bokk na ci ak tardé daal wax dëgg yàlla bokk na ci tardé ndax ku am fulla xam Sëñ Tuubaa ak fayda ji ne ci moom ak fulla Sëñ Tuubaa bu binduloon ay téere waxuloon benn baat mais ñu nga ñëw ñu nettali la ko ak fit wi fulla jeeg jom ji loolu rek war naa tax nga mën koo bëgg bu loolu yëpp taxul nag ba yéene woo ko loolu ko yàlla suñu borom defal nekk gi mu nekk jullit xanaa ne man bëgg na yonent bi loolu war naa tax nga bëgg ko waaye boo xoolee nga xam ne mbir yi xëccoo la ak parparloo muy négritude bokk na ci li tardeel diine ji mooy dañuy fekk ki nga xamante ni la muy am na ko man nga bëgg ko xeex Sëñ Tuubaa li mu am amul benn mbindeef ci réew mi ak daraja boo mën di am ku ci mën a wàññi tarafatal ayni ñi nga xam ne boo waxuma nag ñoo xam ne dañ doon jàppantoog di làmbatu maay ñi nga xam ne ay taalibe te judd ci taalibe te xam ko mënuñu wàññi seen pas-pas dara man ku ne tase na ma ak moom lu ne dégg naa ko ku ne xam naa ko téere bu ne liir naa ko waaye amul kenn ci àddina ku mën a tax lu tor ne pépp suuf wàññi ko ci pas-pas ci ma teg Sëñ Tuubaa loolu amul kenn mënu ko ak sant boo mën a sant na mënu nekk ak foo mën a bokk ak kuréel goo mën a bokk yaa xam bu ko defee nag li ci mat a bàyyi xel rek mooy que ne dafa am lu nga xamante ne sàkku xam-xam gi da leen a yóbbu ci musiba ndax kii wax daa maa mel ni dégg naa ñu ne Arabie Saoudi la nekk waaye xam-xam ki nekk Arabie Saoudi ak ki nekk fii ci Sénégal ñooyam la ci am solo rek mooy la ma waxoon mooy waxi Sëñ Tuubaa ji rek ne xam-xam moom lu mu néew ak lu mu bëri ragal yàlla nga suñu borom moo ci am solo ak sàkku xam-xam ngir dàgg sant nag daa am ñu ko def loolu sëñ bi jàngaloon nañu ko ca bañuy door a dal téere yi gën a tuuti ci la ko sëñ bi waxee ne bu ngeen di sàkku xam-xam na ngeen moytandiku wax ci xam-xam ngir xëcc daraja wala ngir wax ko ngir xam am xaalis wala ngir wax ko ngir weranteeg dàggasante fal taqsudu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuuzu bil huda awaluhu alxuruju min dalali wa saani nafu xalqi sil jalali salisuha al ixyaau lil ulumi rabiu al amalu bil maalumi xam-xam moom fexee la xam li nga xam nga jëfi ko la nga ca mën a jariñ nit nga jariñ ko ca waaye nag laa taqsud istimalatal baraya lakum wala xawsakumul hadaya bu leen ko def ngir xëccu daraja wala ngir lan ngir daanil nit yëkkati sa bopp wala ngir am ca dara boo tax mu ne sëñ bi sax dafa jeexintal wax ba dafa wax ne fa man taallama lima qad zukira fa saayuhu fi hadmi diinihi jara ku jàng xam-xam ngir lii may bëgg lii yi ma fi dudd sànq nee na xam-xamam ci mabbu diine rek la ko jëmee te nee na o baa axiratuhu bi dunya wa xaaba saayuhu wa daa saayuhu wa xaaba saaya nee na dana perte addina perte àlaxira ndax jënde na lëndëm ak leer kon loolu nañ ci dalal xel yenn yi daal wax dëgg yàlla nag waxuma la ñoom ñi koy wax ak di jéem a xool lu ñaaw ci sëñ bi di ko wax ak yooyu yëpp sëñ bi yàlla yebbu ko yonent bi yebbu ko malaaka yebbu ko parce que deful lu ko kenn di yebe musul tooñ yàlla musul tooñ moroomam musul tooñ boroomam
waaw musul tooñ moroomam musul tooñ boroomam yàlla mi ko bind sax daf ko respecté yàlla mi ko bind daf ko respecté yonent bi respecté ko saxaaba yi respecté ko rawxaaniyaat yi respecté ko malaayiku rahmaan yi respecté ko fuñ toll ñu ngi ko dar kon kooku wax dëgg yàlla gone gu juddu barki démb nga xam ne bi ñu ko feralee yàggul bu bëggee ñëw di la ci indil beneen xibaar wax dëgg yàlla tax yow nga bëgg di ko dégloo di ko kii ak yooyu da lay ñàkkal fayda nag wax dëgg yàlla ni ko sëñ Gànnaay waxee rek am réew kenn tukki ci ñëw ñibbisi ñu bëgg ne ñëpp a yam loolu ci naafeq la yam ñaareel ba it wax dëgg yàlla tawfeex la nag tawfeex la ndax li coow li bëri bëreeg xuloo bi xeex bi wax jëpp wax ju ñaaw jëpp sëñ Tuubaa rek lañ koy këpp kon day wane ne sëñ bi kenn gi waaye wax nañ ko kennal nag daa mel ne sax nag mi ngi bëgg a jot donte kenn bu xaraamoon ñu wax ko daa mel ne mi ngi bëgg a jot ndaxte bu dee lu waay yëkkati jëmi ko ci moom kon moom kenn la kenn la lim def lu kenn deful nag loolu tax lu waay yëkkat jëme ko ci yow loolu nag bu mu leen naqari yonent bi lépp lu ñu wax yàlla lépp lu ñu wax Sëriñ Tuubaa ngeen di ko ñaawlu wax nañ ko yonent bi luñ ko waxalul ci kaw suuf amul jiiñ nañ ko njabar jiiñ nañ ko sàcc jiiñ nañ ko dof dem nañ ba jiiñ ko ne ko sax sa saxaaba yi am na ci koo xamante ne dangaa xool soxnaam bëgg ko moo tax yàlla xaraamal ko jël ko muy Zaydu bi mu bàyyee soxnaam soso falammaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawwajnaakahaa am na ñu ko doon tuumaal loolu soxna Aysa loolu lañ ko doon tuumaal ay soxnaam ak waa këram loolu lañ leen doon tuumaal aalul bayti lu ne wax nañ leen ko ci kaw suuf kon day tegtare nag sëñ bi doon gi mu doon yonent bi ak cër bi ko suñu borom subhanahu wa taala jox ak yëkkati ko suñu borom subhanahu wa taala yëkkati moo waral dama ne xaj yi duñ dañ di bëw di ko jëme ci kawam képp ko amub cër da nga dégg lu ñaaw ku kenn tuddul tekki woo dara loolu nañ ko bàyyi xel waaw ku ñu topp di la wax ju ñaaw jàppal ne lu baax li yaa ko yor wax ju baax nag engrais la ci nit ku baax waaw engrais moom day yëkkati nit rek fa tabarakallah ni muy yëkkatee wax ju ñaaw ni muy yëkkatee engrais ak ay maanaam ay cabinet akum tuur ndox niñ koy sottee ci gàncaxu karoot ci toolu dër mu di ko yëkkati noonu la wax ju ñaaw mel ci nitu yàlla da koy yokk di yokk darajaam rek sëñ bi ba àddunay tukki li mu bind doo gisaat ku ko bind li mu am doo gisaat ku ko am taalibe yi mu am doo gisaat ku ko am loolu moom toog leen ngeen toog di ko xaar ilaan yere sala ado man ale amaa nag abonné gi ngeen abonné ci seen yooyu leen topp loolu moom ci ak ñàkk fayda la bokk dama bu ma ko mënee wax sax ci ñàkk taalibe la bokk ak ñàkk a jox sëñ bi wor ma damay ne wax na ci la bokk loolu ñun wax ju ñaaw ji moom laa yaziduna illa xubban duñu dool lu cofeel ci sëriñ bi kon loolu wax dëgg yàlla moom rek lañ ci am lu ñuy wax sëñ bi leetar bii ma gis waa ji génnee ko ne moom la bind sëñ bi wax dëgg yàlla ab leetaram du guddee noonu ndax sëñ bi ba yonent yàlla Suleymaan bi muy bind Balqiis dafa de bind leetar bi ne ko wa innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah taalu alayya wa atuni muslimin sëñ bi leetaram da daan gàtt ba noppi tegtale mooy xayrul kalaami ma qalla wa dalla wa xayrul xadisi ma fahima saamiuhu kon loolu sëñ bi noonu la doon doxee sëñ bi amuloon temps bind leetar boo xam ne day mat ay 40 nangam phrase déedéet amuloon jël ko sëñ bi yàlla da koo ñoddiloon mu dégg arab lool dégg wolof lool mën a tënki wax lool ba borom man koo xam moo tax mu ne an naxwu wal aruudu wal bayaanu li zullibat wali biha uyaanu am na fu wax rek ne an naxru wal aruud wal bayaanu asraaruha allamani rahmaanu ak yeneen yu mu ci wax ci làkku arab nga xam ne dem na ba yéem ci naar yi doon jaxasoo la yu demee naka noonu fi wax ne nusi ali nuural lisaana wal kitaab azmana xidmati la daa ahlil kitaab kon yooyu yëpp wax dëgg yàlla muy tawfeex joo xam ne yàlla defal na ko sëñ bi mu dégg arab lool te man koo wax man koo tënk kon leetar bi ñaar ki ko bind déggul arab beneen bi ci des mooy mën naa fen ñetteel bi mooy moom amul xam-xam ndax bu déggoon arab même bu bindee xanaa bu ko liiraate dina xam ne juum na ñaareel bi li tax mu mën a fen mooy loo fekk nitu yàlla bu toll noonu nga sosol ko wax ju rëy jooju dem di ko bind lettre naan moo ko bind tubaab bi dem noonu ñetteel bi mooy sëñ Tuubaa amuloon jot bind lettre bu gudd sëñ Tuubaa dafa ñàkkoon temps dafa fonkoon temps moo tax daan bind boo xam ne bind bu gàtt lay doon ku ko gis boo ko liiree rek da nga xam ne di sëñ bee ko bind moom am bind moom yomb naa xam waxi sëñ Tuubaa rek arabam amul feneen foo koy dégg moo tax benn xasida boo ko jàngoon ba Tanzania buñ ko déggee dañu xam ne lii sëñ bi ko bind parce que dafa am façon waxin bu muy waxee loolu nag ma nga juddee ca li mu wax ne suñ boroom moo may dee may wax suñ boroom moo may dee may wax kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu waxinam amul benn façon waxin bu mel noonu ca yar ba ca teggin ga ca dégg arab ga ca xam balaaxa ga ca bëri xam-xam ga moo tax ma ne sëñ bi bayit bu wax manes na koo layal kon yooyu wax dëgg yàlla damay wax ne jërul di tonto waaw nit yàlla yi nekk ci réew mi yëpp nag wax dëgg yàlla ñun yàlla dafa def dañ leen a bëgg soppale ndax sëñ bi loolu la ñu sant mooy wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah alpha baak moor baak xujja baak nday ja ñoo ci yem lu ñu mën a wax loolu ñoom la concerné sëñ bi moom li muy doon na ko ba noppi xaj yi kay dañuy bëw ba sonn
ndoxaan yi xeexoo ba sonn waaye teewul moom ni muy mel rek lay mel waaw ni muy mel rek lay mel sëñ bi tawfeex lay doon boo xam ne dafay sax ba faaw yonent bi di ko bégee yàlla di ko bégee rawxaan yi di ko bégee jinne yi di ko bégee ñi yàlla def seen xool tawfeex ñu koy bégee waaye nag ñi ñàkk tawfeex nag fuñ toll dañuy xool lu ñaaw ak lu bët di ko jëme ci moom loolu nag li ma wax sànq du fi jóg yonent bi amul ngërëmul ñëpp yàlla amu ko yonent yàlla Moussa bi mu ñaane yàlla ne ko damaa bëgg nga musal ma ci làmb ji nit ñi dane ko Moussa ñaan ma lu mën a nekk man sa borom mucc ma ci yàlla boo demee ci alxuraan da ngay jàng aaya boo xam ne dañ koy wax ne ko yàlla am nga soxna am nga doom waaw am nga jabar am nga doom waaw léegi nag nga bëgg na Sëñ Tuubaa kenn du ko wax lu ñaaw loolu lañ koy wax parce que cër boobu ñooñu am rek loolu la ko suñu borom subhaanahu wa taala jox moo tax faaw ñu ko wax lu ñaaw kon loolu laa ci am lu mel amma ay alpha baak yooyu ñooñu wax dëgg yàlla laa yusmin wala yughni min ju'in waaw ñoom bu doon aw bëy ñu ne amuñu garis bu doon am soowit ñu ne wayul bees koy naan kon dañ leen a jàppee rek niñ koy waxati aaratun taxta usti kapsin mu dallaatun wa zakal kapsi yam si ne faraw taq ci taatu mbaam rek lañ ko jàppee bu mbaam mi doxee mën na caa taq mën naa wadd kooku ay waxam wax dëgg yàlla deesu ko compté daal waaw kenn deesu ko compté dañ koy bokk ci wax yi ñu nitoo di ko ñi rek tabarakallah yàlla na yàlla suñu borom ne gindi ko ndax damay wax ne bañ sëñ bi moom alkandi mënu ko weesu ñàkk tawfiix mënu ko weesu toroxtel àddina lu war a ànd ak toroxtel àllaaxira mënu ko weesu kon mën nañ cee tënk foofu rek yam ko ci incha allah loolu nag dama koy sof ci audio mbokk moom nga xamante ne moo tàbboon ci groupe bi sànq di am lu muy leerlu ci lettre beeg yooyu xam naa da ci am ay escaliade mooy xel mi daa xaw a jaxasoo ci affaire bi daal ndax sëñ bi ko wax waxu ko ñu koy waxal ne ko loolu mu bees koy weddi ba tëdd ci naaj wi kon in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah seen mbokk la Seydina Nuux wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh